dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. ak yelleefu doomu aadama moo xëy yitteel yéenekaay yu bari yi ñu yeggee rapport annuel bu Civicus Monitor ci liberté civile yi ci Sénégal yoor bi ne Sénégal ña ngi ko boole ca réew yu gën a deltu ginnaaw ci wàll wi l'info ne nërmeelu gu bon la Sénégal nërmeelu ci liberté civique yeeg ni ñu ko sàmmee ci atum 2023 ci réew mi tribune ba mu ko dëggalee ba noppi ma ngay lim la waral Sénégal deltu ginnaaw noona ci réew yi sàmm liberté civique yéenekaay bi joxoñ sañ-sañu réunion association ak wax sa xalaat gi ñu xañ ñu baree bare ci réew mi joxoñ ñi takk der yi faat ñu baree bare ci ay manifestants te mujjut fenn yéenekaay bi ne waxuma ko rapport bee ko wax critique ne wax jooja nag président Macky Sall andi na ci ay tontu ca conseil des ministres la yëkkate ay kaddu teg ci kaw rapport Civicus 2023 mi ne Sénégal dafa deltu ginnaaw lool ci liberté civique yi Dakar Presse ne na mu ko tontoo mooy rafetlu moom li mu def ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama protection sociale waaye itam plan Sénégal émergent di yokkute gi ci wàllu koom ñu des ci Dakar Presse mi ñu yeggee kaddu yi Aliou Sané yëkkati ca kaso ga mu ne jëm ci élection présidentielle bu 2024 coordonnateur Y'en a marre ne képp ku dese sañ-sañu wotam te ne ci kaso bi ndax atteegun la nanu fexe ba 2024 nga mën a wootee ña samp seen ndënd jëm ci élection présidentielle 2024 te ne ci tournée yu nuy kar Walf Quotidien ñoom la xëy yittewoo di wax lu waral ñuy dogaale seeni caravane Les Échos feelu ko ne Karim Wade moom yoonam leer na bu ko neexee doxal ndax Biram Sène directeur formation DGE nee na téeméeri milliards ak fanweer ak juróom-ñett yi ko créé daanoon nguur gu Sénégal doon ko toppee du ko tee bokk ci élection bi nu jëm Biram a ngay fàttali li article L28 bu code électoral wax ci mbiram Bassirou Diomaye Faye la mu ca wax mooy code électoral amul lenn lu mu waajal ci candidature ko bokk ci parti bu nu tas loola conseil constitutionnel moo cay dogal waral yéenekaay bi ne Bassirou Diomaye Faye ay mbiram a nga ca loxoy juróom-ñaari sage ya jafe-jafey financement parti politique yi ci Sénégal Sud Quotidien génneewu ci loxo Diouf Wade ak Macky ndax nee na ñi li tax yëf yi demut dikkut am na nu ca wàll Doudou Wade ca moomale mbir naan ca réew mi quotidien lu ji njaak opposition bay njaak ci yéexuk doxal loi bi ñeel financement parti politique yi ci Sénégal gii nag Thierno Alassane Sall nee na bokk na li fi yàq jikko yi xaalis ca l'observateur la ko wax moom borom république des valeurs mi ne xaalis ban sàccoon ca covid ya ci élection présidentielle bi daa ngeen gis genn wàll gi 4-4 ak 8-8 yu baqana yu ñuy gis ci jamonoy campagne électorale bi te xamuñu fu mu jógee Thierno Alassane Sall nee na lu mën a gaañ te delloo ginnaaw sunu démocratie la waaye li ko ëlëm dëgg nee na mooy nanuy vérifier parrainage ca conseil constitutionnel booba jamono la bés bi di vaar mbiram parrainage ca conseil constitutionnel dellusi ci penalty wu 2019 ya yéenekaay bi ne kaddu gi rayoon candidat yu bari mooy ba conseil constitutionnel naan ñi matalul li gën a néew ci fichier général bi mataluñu itam 2000 parrain par région gàkku moom yéenekaay bi ne la ko rayoon mooy wuute gi am ci fichier électronique ba ak papier ya journal ba ne dañ caa nemmeeku woon it ay nit yu ñu ne bindu wunu ci fichier électoral bi maanaam mënunoo wote mbiram Ousmane Sonko caution bi nag yéenekaay baa ngay fàttali la amoon ca mbiram Mansour Sy Djamil ma amul woon attestation ca élection présidentielle bu 2019 élection présidentielle bu 2024 bi mbaa buy dem dina fi bàyyi PS AFP bés du ñàkk PSD jant beeg PIT wi laaj la tribune xëy samp journal bi ne laaj wu jara laaj la nag ndax parti politique yi daanaka kenn gisatu leen fenn defatunu lenn luy saf politique lu dul topp ci ginnaaw président Macky Sall te loola def nañ ko fukki at ak ñaar waaye jurul dara Macky moom fukki at ak ñaar yim def ci bopp réew mi bilangam ak li mu dëkkmal moom la bëgg ñu joyanti communication ba ca war 24 heures mi nu ko yeggee nee na président Macky Sall sàkku na ci gouvernement mu teg ab plan de communication journal bay joxoñ la gën a sonal nguur gi ba tax lu mu def ci lu baax kenn du ko gis bokk na ci coowam ak Ousmane Sonko yéenekaay bi ne 2021 ba tey nguur gi dara ma ngi yàqu ndax li mu sekk ak Ousmane Sonko Capitaine Touré moom sekkatul dara ak Barthélémy Diaz 24 heures ne ndombal tànkam la teggi ca mairie Dakar ba ko Barthélémy Diaz tegoon mu bokk ci ñi ko doon xelal ci wàllu kaaraange booba jamono ca boobale yéenekaay Amadou Ba bu Pastef di tontu ci tuuma yiñ teg ci Sonko ne camp présidentiel bi ci boppam ñoo war a indi seeni firnde te ba wax ju bari gi idi mi waxatut ba noppeem googa mujjee jur coow moom la Vox Populi xëy càmbar ne lu tax noppik Idrissa Seck gi di defee ni bruit Souleymane Ciss bu plateforme Idi président ne Idi li tax bu noppee mu jur coow mooy noppeem googa dafay tiital ay wujjëm ci wàllu politique ndax kenn du xam la muy togg ca noppeem googa waaye la leen gën a tiital mooy bu waxee ana lan lay yekk Souleymane Ciss dolli ca ne Idi bu dee waxam nii lañu koy xaaree loola dafay tekki ne askan wu Sénégal nangul nañ ko ni homme d'état
combat la te itam am na lu mu tekki ci réew mi am na it lu mu mën a faj ci jafe-jafe askan wi Boy Djiné moom mi ngi ci jafe-jafe yéenekaay bi ne weeru août 2023 dong la génn kaso waaye gendarmerie jàppati na ko ndax cambriolage buñ naroon a def ca Touba te antuwut ña bëggoon a dem Espagne te antuwut ñu mujjee faatu Vox Populi nee na feesal nañu dell morgub Îles Canaries journal bi dinu ci yeggee leeral yu daw yaram yu Maam Cheikh Mbaye mi jiite fédération association africaine aux Îles Canaries yàgg ndaw jonn moom wayjur wu jigéen la ci migrant bu kenn xamatul fu mu ne waaye moom la mu gëm mooy doomam ba tey mi ngi dund te nee na ca loola rek la ngoy ndax loolaa koy tax a dund ca Vox Populi ma ngay nettali guddeem yu metti ya ne bu nelawee ba xaaja guddi dafay tiit ci ay nelaw jug toog mel ni day dégg baatub doomam ji waaye bu jugee gestu xam ne ci ay nelaw la ne woon la muy yëg lay nettali ca booba lépp yéenekaay yemook yéenekaay bi di enquête di nu yeggee meruk ñiy yëngu ci wàllu pétrole enquête ne la waral seenuk mer nag mooy li leen nguur gi ameel di téeméeri milliards ak ñeent fukk yu mu leen tee fay Ahmed Gissé di artu naan état bu fekkente ni bëgg na entreprise pétrolière yi wéy di nekk nañu fay bor bi ñuy jox sax ay pexe état di ko joxoñ yoonu PSE point actu moom wàccagul yoonu ministère de la santé foofa la taxaw di xaar Marie Khemesse Ngom Ndiaye wax ci coowal juróom-ñaar fukki milliards ak benn yi nu ko joxoñ journal bi ne waaye ba tey patt la ministre ba maye kenn déggu ko ca juróom-ñeenti société yiñ fi déggoon ñu ne dañuy def ab recours ci boobale marché ngir ñu neenal ka libération ne ñeent rocceeku nañ juróoma des ca xeex ba juróomi nit it libération nee na mandat de dépôt nañ leen ci coowal juróomi téeméer ak ñeent fukki millions ya ñu luubal ca crédit mutuel du Sénégal ba ca Médina yéeni kaay bi ne gannaaw chef d'agence ba woon Raymond Ngom ak soxna sam doon lebal xaalis ba di Astu Kunta yeneen ñaari liggéeykatu CMS ak bijoutier yi teg nañu leen loxo le témoin moom daa xëy teg bët fonctionnaire yi ne ñoo ñaa lekk xaalisu Sénégal gépp ndax salaire yu bakkane yi ñu leen di fay te mu sakkan lool téeméeri milliards ak ñeent weer wu jot journal bi nee na moom la fonctionnaire yooye di warax waaye Moustapha Ba ministre bi ñu dénk gafak réew mi ma ngay dalal ca yéenekaay ba di wax njeexitalub salaire u fonctionnaire yooye ci koom-koomu réew mi di Sénégal nag bu doon këra mënees naa wax ne amatut kilifa ndax Les Échos ma nga ñuy xamal ne Macky Sall mi njiitu réew mi newu fi Amadou Ba mi premier ministre newu fi Amadou Mame Diop mi jiite assemblée nationale te bu Macky mën a tudd woon mu war ko wuutu it newu fi waral yéenekaay bi naan ana ku yor caabi réew mi fi ak tontu li ñëw moom Les Échos it ma nga ñuy xamal ne mbiram Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko nas nanu ko ba noppi ca cour suprême parquet général cote la ñuy xaar ngir àtte yëf ya Macky moom ma ngay wéy di def yëfi président di inaugurer ay bërëb Le Quotidien la mu ca jublu nag mooy delloo njukkal ay kilifa yu mag ci réew mi ak ci Afrique sunu gaynde yee jongante ca Europe te ñu géjoon leen gis lool stade ca ñoom la xëy bokku ca Pape Gueye ak Bala Touré yéenekaay bi ne dellusiwaat nan Pape Gueye ci stade naan suspension bi nu ko defoon te mu yàgg lool metti woon na itam lool sunu lamb mel ni ku naan li nar a metti dëgg kay mooy combat bi war a dox diggante Bébé Diène Kaïré ak Zarko ndax ca boobale bi yéenekaay Boy Kaïré mi wejuru Bébé Diène ma ngay artu Zarko naan ko bul dàq kawoo am ci bileb combat booba la ñuy jeexale tey ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg inshallah. AGT News.